salaamaaleykum mbokk taalibe yi noo ngi tuubaat tey màggalaat ñépp di wax nag lii ab fàttalee la ab soññee la boo xam ni dañu ko tàmbalee ci sunu bopp ak mboolem mbokk taalibe yépp di ab jàngat boo xam ni dañ koy jëlee ci kàddu goo xam ni bawoo woon na ci alxasanil basri yi di kenn ca saxaaba ya nga xam ni turam min nañ ko ci mbindum sëriñ bi léeg-léeg ci tawassul yi muy def ci gaa yu baax yi rawatina saxaaba yi lu si mel na tuxfatul mutadarrain di nga ca fekk bil xasanil basri yi hëbliyal waraa wal insilaaxa min hawaaya wal bidaa alxasanil basri yi moomu nag lañ fas yéene jàngat ñaari kàddoom yoo xam ni yu amaam solo la te lu nu mën a dimbale ñun ñi nekk ci jamono ji nga xam ni jamono ju doy waar la di jamono joo xam ni gaa yu baax yépp yàgg nañ see yeete ndax sëñ bu mag bi sax waxoon na ni jamono ngi ci jamono yi téeméer yoo gis fukk ci bëgg lu baax juróom la koy jaral waaye ñett ñoo ko ci am te boo demee sax ci axiru zaman haza zamanu axbaxu zamani li kasratil isyaani fil buldaani wa xillatul xayaai fi niswaani wa xillatil xayaai fi sibyaani wa xillatil axyaari wal abraari wa kasratil nifaaxi wal fujjaari muy wax ni jamono ji gën a bon ci jamono yi la ngir moy yi daa yaatu lool ci réew yépp te tasaaroo daanaka kersa néew lool moo xam ci jigéen ñi moo xam ci ndaw ñi waaye ñu baax ñi néew lool waaye la gën a bari mooy kàccoor yi ak naafeq yi kon jamono ju mel noonu kat képp ku bëgg a baax yaakaar naa ni ak farlu war na la waaye nag xisab alxasan al basri yi bii ndax jamono ju mel noonu daanaka ak mbaax kat mën naa jafe lool waaye alxasan al basri yi meloon ci melokaan woo xam ni doonoon ku dëddu àdduna ku farlu ci mbiru diineem doon kuy bàyyi xel ëllëg doon ku dëddu àdduna lool ba melo woowu yéeme lool bis nag am ku koy laaj ne ko waa yow alxasan al basri yi yow sa melo wii nga yor yitte ju kawe ji nga jël jox ko sa borom ak nii nga woyofale àdduna nii nga ko dëddoo waaye yow ana lan mooy sa secret muy laaj bu am solo waaye it mu tontu ko ca tontu bu am solo alxasan al basri yi dani ko man de lii sama secret mooy dama xam ni li yàlla bind muy sama wërsëg kenn mënuma koo xañ te faw ma jot si moo tax ma dalal sama xel ci loolu bi ci des mu ni ko li ma yàlla sant ma xam ni man mii rekk la war te kenn duma ko defal te looloo tax yàlla sàkk ma moo tax ma jël loola def ko far muy sama liggéey bi ci des mu ni ko ma xam ni yàlla sunu borom fépp fu ma nekk moo ngi may gis gisam googu nag tax na ma am kersa rus naa mu may gis may def safaan kersa googu tax na daanaka jëf safaan mënuma koo def bi ci desit mu ni ko ma xam ni dee mi ngi sama kanam di ma xaar te yàgg damay jot moo tax fu ma toll rekk may waajal sama daje ak moom kon alxasan al basri yi yii mu defoon sekkereem def ko ay jumtuwaayam ba mën cee fàggu meloo mu kawe woowa tey jii képp ku bëgg a mucc ci sunu jamono yi tey jii loolu war nga caa def yitte te yooyu buñ ko jàngatee nga xam ne bi si njëkk dani ko xelam dafa dal ci wërsëg xam ni liy wërsëgam kenn mënu ko koo xañ te kenn mëntatee ba du si jot moo tax mu dalal ci xelam te ñàkk xel mu dal moomu ci wërsëg jàpp nañu bare ba loolu ñu yooyu ëhmalu taat mooy neenal topp yàlla am ñoo ni topp wërsëg ak ñàkk a dalal seen xel jàpp na leen ba mën nañoo xëy bis ba jant so
ba nu wàccee ci lal ba ni delluwaat ci lal daanaka benn topp yàlla duñ ci ko def ngir topp wërsëg yi te yàlla wax na ko bu yàgg wa ma min daabati fil ard illa ala allahi rizqaha kon loolu lu am solo la ñaareel bi mu ni ko li ma yàlla sant man la warte kenn du ma ko defal te loolu mooy wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'budun yàlla binduñu lu dul ngir ñu jaamu ko nee na moo tax nag comme que moo tax ñu àndi nee na mu jël loolu def ko moom muy ab liggéeyam mu xam ni it yàlla sunu borom fu mu toll moo ngi koy gis te loolu it yàlla junj na ko ci alxuraan wa huwa maahum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir mu ni jàkkuk saa borom boobu gis ki ko yàlla yi gis bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel loolu jural na ko kersa di def safaan yàlla di ko gis te moonte kenn ku ci nekk baraana looy def loo xam ne waxuma sax yàlla suñ borom waaye yow am nga kersa sa morom di ko gis mbaa am nga kersa ñu koy nettali sax ñoom ñu di koy dégg kon nag kersa yooyu ñu am ci sunu moroomu jaam ñi ñooñu nga xam ne suñuy keem képp lañ kon nag loola war nañ ko am ci sunu borom ci jàkkam gi nga xam ne fu mu toll mi ngi ñu jàkk di nu gis waaye waxuma ak ñaari dëkkandoo yi nga xam ni moom la ñu booleel mooy atib ak raqib ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi te mu wóor ni la téere yooyu bisa ngi ci bis yi di nga dajeeg sa borom te yow di nga ko nafaral sa bopp waxuma sax wax ga nga koy waxal sa bopp waaye cër yi nga ko doon defee sax boobaa bu si ne sax moom day taxaw di wax la nga xam ni moom loolu la daan def boo ci araftu mu ne la yàlla mi ma sàkk kat mooy ki ma laaj kon loolu mat naa bàyyi xel te Sëñ Tuubaa daan na wax naan bànneex kat moom jarul gàcca te gàcca ak ëllëg yàlla nu ci saa borom musal te kurus jàkkuk saa borom gi rek loolu jumtuwaay la loolu fàgguteef la ci yàlla musal la ci gàcca ak fii ak fa nu jëm ndax kurus a def lu yàllay gis rek yaakaar naa ni mën ngaa bañ a defati lenn loo xam ne lu safaanu lay doon kon loolu lu am solo la beneen bi it mu wax ni ko dee mi ngi sunu kanam te yàggum damay jot te kenn xamul kañ la kenn xamul fan la te kenn xamul naka la kon dee moomu mat naa bàyyi xel kon nag ñeent yooya yu am solo la mooy nanu dalal suñu xel ci wërsëg yi xam ni yàlla moo nu ko gàddul te ku ci sa xel dalul it loo yëngatu it mënoo fexe ba am ci wërsëg gu la yàlla bindalut mënoo fexe ba am lu jotagut it ndax sëñ Bay Jaxate sax wax na ni lu jot nga jot sa loo xam ne lii jot sa jotul loo daw dawit doo sa jot bàyyil kër gi moolu la jot nga xam ne noonu rek la demee beneen bi ci desit ñu xam ni jaamu yàlla rek a tax saa borom andi nu fi sëñ Muntaxa ni mu ko waxee kër yu rafet yi andi wuñu fi oto yu rafet yi andi wuñu fi lekk yu neex yi andi wuñu fi li ñu fi andi mooy jaamu yàlla te yooyu yëpp loo ci xam ni moo la xañ ak jaamu yàlla bis bu faatu dikkee rek nga xam ne yow perte nga képp koo xam ni yooyu nga jënde ak jaamu yàlla wàccaa yu faatu sax bu la ganesee nga xam ni yow commerçant bu perte nga kon nag fu gàtt lañu ne tey jeex dëgmaal foo xam ni kenn xamul fu mu yem te sax daa amul yemukaay kon nag luy jeex bu ko kenn jënde lu dul jeex beneen bi it mu wax faatu te it ku ne xam na ni dee mi ngi sunu kanam te looy gën a dem rek di ko gën a jege nga xam ni booy xool léeg-léeg nga dugal sa téléphone nga def ci appel wala nga def ci dara mu bindal la à l'instant moo xam statut wala dara ngay toogaat tuuti ñu naan la 1 minute 2 minutes jeeg saay ñu bind hier semaine passée mois dernier nga xam ne yooyu yëpp am na lum lay wax xëy na yaa ko déggul rek mi ngi lay wan ni dee dëgmal si na mi ngi lay wan ni àpp baa ngi wàññeeku ndax la nga daan wax tey lépp biir bu gàtt nga naan démb loo ca dolli daan bërki démb naan ay bis bennu génn naan weer wee ñu génn dem ba naan at yeenu génn loolu lépp rek am na lum lay wax kon nag ñu koy tëjee
ba tey waxu alxasanil basri yi bis daa dem ci ab rob néew bu nu denc mu gestu am ku mu gis ni ko waaw ma laaj la ndax moom bee dañ koo laajoon waaye bii mooy laaj ni ko kii nii ñu denc fii nga jàpp ni bu ñëwaatoon àdduna ana lan mooy nar a doon yitteem mu ne ko xanaa de di sàkku lu baax rek fu mu dégg lu baax dem fa farlu ci lu baax necc li ko yàlla digal rek xam naa ne ci lay nekkaat mu ne ko na nga xam ni loolu kët faat na ci moom daan ni ko waaye yow mii day loolu faatagul ci yow waaye ñun ñii ñëpp loolu faatagul ci ñun comme que nag buñ ko doon bëgg du tax mu mën a ne kon fii nu ne descendi lenn ci ak dund nan xam ne loolu faatagul ci ñun ba bu nu faat benn waxtu ci ak neen bu nu faat benn waxtu ci ak mooy kon nañuy dundal waxtu yépp loolu nag ci ndimbalu yàlla rek lañ ko mane moo waral ñuy ñaan saa borom mu kattanal nu dimbilu nu teel nu boppam ba saxal nu ci wàccaay wu kawe woowu nga xam ne loolu nga xam ne faatagut ci ñun muy mën a sàkk lu baax moo xam ci yéene la sax mbaa lu ñuy wax mbaa lu ñuy def ci sunu alal sunu xam-xam mbaa sunu kattan giinu yàlla dénkandi kon nag nan ci farlu ndax wa arghabul ashya'i lil amwaat raddun ila dunya ma al hayat walaw su'atan faqat li amalu saalihiina tanfa'uhum in ghafalu te ci ak dund rek lañ koy fàggoo kon yàlla na nu yàlla dolli ndimbal Yo